digéej dana mokkal te kàndang du jib. am na ci mbir yoo xam ne mën naa xew ñu lijjanti ko ba mu yemb te coow du jub ñu ko wër ta xam duñ ko xam ndax ñu bàyyi xel ci ne jamono jiñ toll lépp lu la dal ba nga dem di ko jàmbati rek mën naa am ko nga koy jàmbat sax lu ko raw moo ko dal te waxu la ko. foofu la ñu xamee muñ ko dëgg ak gor. waaw am na ñoo xam ne fi mu toll nii mënuñoo muñ dara lu leen dal rek danañu ko wax. yenn saa yi nga dem ci nit di ko wax sa problème mu kër wala di ko wax sa jafe-jafe kër fekk noonu nga koy dundee nu ko raw la ko dundee waaye téewul dafa noppi ndax nag ku yàlla ñaagal boole ca luy kuruj amul kenn koo xam ne yaa ngay dundee na nga ko bëggee te dara mettiwu la dara naqariwu la amul. lu la naqari ci sa njaboot gi ba tax nga dem di ko wax keneen am na lu ko raw fuuf ci ak njabootam te du la ko wax bu fekkee am muñkat la laa wax nag. lu la naqari ci sa dund ba tax nga dem di ko jàmbat mbaa nga di ko fésal am na ñu yor naqar wu raw woowe teew ne nga ne ci yàlla ak moom boole wuñ ciy wax. waaye muñ ko dëgg nag ku ñuy tàggat lay doon ci ak ndawam nga tàmm ko mbaa nga doon ko doon muñ ko dëgg ñoo xam ne kii kat am muñkat la ndax fi mu toll nii dara dafa yombut koo gis muy dem am na lu mootuwaale loo xam ne du ko wax kenn. waaw di nga gis koo xam ne doom ma ko lëjal 8 waaye teewut saa yu xëyee ma ngi lijjanti doomi jàmbur yi nu mu leen jubbantee ko defar waaye moom doom kenn du ko jubbantil kenn du ko lijjantil ndax du ko wax kenn. da nga gis koo xam ne këram la fay rëbb mënu ko wax kenn du ko defal te itam kenn ku nekk dikk di ko wax ay soxlaam. day gis kilifa goo xam ne day yarug njabootam defar leen waaye day am taalibe ci kër ga boo xam ne da koy lëjal 8 te du ko mën a wax kenn waaye day mutuwaale ak moom rek saa yu xëyee rek ma nga defi looxoru ñaan diw sa taalibe bi defati na nangam diw sa taalibe bi waxati na nangam. gis koo xam ne itam day jubbante ak ay taalibeem wala mu jubbante ak njabootam kenn cay mel ne benn sëb ci cin fu ko neex dem lu ko neex wax te kenn mënul ci moom dara. kon loolu liñ ci mën a jànge mooy nit ki lépp lu ko dal rek jërul mu di ko naqarlu ndax bu geesoo ci ginnaawam wala mu xool ci kanam dina gis koo xam ne lu mel ni mbaa lu ko raw fuuf dal na ko tiwut ma nga ne ci yàlla ak moom. kon dund li nga bëgg ci at dunde ko na nga ko bëggee moom amut. waaw kenn ku ci nekk rek am na looy muutuwaale loo xam ne mënoo ko wax kenn. léeg-léeg nga nekk ci daara ji ñu dóor la ba sa yaram bi def benn tërgeen nga dem di ko wax koo xam ne sa kilifa la moom li mu man mooy di defal waaye bu ajoon bu boom léegi mën na tëj juróomi rëdd yoo xam ne ci am njàng la ko jële waaye ñoom li seen wareef rek la ñu def mooy képp ku leen jàmbat ñu fexe sa aajo jooje ñu taxaw ca xam ne lépp yàlla koy saafara waaye dañ la mën a defal ba boo delloo xam ne kat doomu aadama ak li ñoo ànd. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. kon nit ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañuy dund ci àdduna te duñ am dara lu leen naqari mbaa dara lu leen xaw a metti nañ jàpp ne dañuy nax seen bopp ay nax lañ ne. àdduna ku fi nekk am lu la metti ku fi nekk rek di nga am lu la metti muñ kat dëgg nag foofu lañ koy xamee ki nga xam ne la ko dal ak la muy daj kenn du ko xam bokkut ki nga xam ne lu ko dal ñëpp maasa yëg ko. waaw am na ci ñaxtu yoo xam ne da lay yokk ko siiwal rek ndax yenn saa yi nga gis nit ñaari nit ñoo xam ne dañoo jote ci kër sa jote googu ñu jote moo nañ ko jote ci biir kër ga ba génn di rombanteeg nit ñi te kenn du xam ne jote nañ waaye da nga gis ñu yëkkati ci ne di xalabante jël boole di xalabante fëgg sa dën dajji bunt yi lu ne nga dugg ca nit ñi dikk naa la toogal fii defal nii te ñu naan la toogal kat am na ci ñoo xam ne lañ fanaana buñ la ko waxee mbaa la ñu yendoo démb buñ la ko waxee nga daal di gedd dem toog daan ndekete man kenn damaa yorul rek wala kenn damaa defarul waaye ñu ma gën a métti la ñu ngi ci dëkk bi dund. loolu lu mat a bàyyi xel la léeg-léeg nga gis koo xam ne leen rek lay jàmbat may aw tàngaay ñu lan moo tax ngay jàmbat tàngaay ñu nga ne tey de courant daa coupé moo tax sama ventilateur bi dawut waaye ki nga xam ne moom néegam ba mus faati ventilateur nag te saa yoo xëyee ànd ak moom ci mbedd yi te musoo koo xam ci moom kooku kenn daqu koo muñ. waaw ki nga xam ne tey dañ koo indil ab añ dong xorom sa saf ba tax mu génn ci mbedd yi fu mu jaar wax ko waaye ki nga xam ne nag moom jaariwu ci bool taayiwut këram nag te waxu ko kenn dane ci yàlla noppi loolu lu mat a bàyyee xel la. waaw ki nga xam ne buntu këram moo taa ak ndox rek eggul ci biir kër ga mu di ko génn di jàmbat am na ci koo xam ne moom ndox ma nangu na këram far bala mu faa dëkkaat rek nawet bi daa jeex njabootam kenn ku ne ña nga dem dëkkee fenn waaye teewul dañoo noppi rek te xam ne lépp yàllaa ko tege yàllaay xool lu ko neex mu teg ko ab jaam kon jaam bi li ko war mooy rafetal na muy dunde rek te muñ te xam ne yàlla mi ko teg kat xam na lim ko teg te da koy nattoo ab jaam nag bu la yàlla nattoo da nga koy nangoo muñ soo ko nangoo muñ ba léegi yàlla dina ko teggi tegal la leen lu ko gën waaye loolu nag bala nga koo mën a am da ngaa mën a nangoo muñ kon ab jaam day muñ waaye du lu la dal rek nga fës ko yéen ak jàmbat mbaa nga kaas ko am na ñoo xam ne buñ demee ba muñ dañoo xam ne muñ a fi sës la ñu waroon a def lépp def nañ ko la ca des nag mooy fi mu toll ni muñ bu ko defee ñoom ñuy muñ fekk muñ googee muñu ñàkk pexe la kon nit na xam boppam xam ne yàlla indiwu ko fi rek pour lu mu yóotu jàpp ko lu mu làmb daj ko lu mu làmb muy nox noxi déedéet kon loolu ñun ñëpp ñoo ko war a bàyyi xel
xam ne koo rombanteel muy dem am na soxla soo xam ne fojoogul te moom lay lijjanti. ndax koo gis mu xëy dem soxla lay lijjanti di bu ñëpp seeni soxla matoon kenn du génn sa kër. koo rombanteel am na soxla muy di dem loolu moom sikkuwul. koo gis muy dem rek am na lu muy lijjanti ji moo xam mu lijjanti ko ba dëpp mu sotti mbaa sottiwul mbaa mu di ko lijjanti te sotteegul. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. koo gis muy dem ku ne rek mbir lay lijjanti. kon nag yow fexeel ba la ngay lijjanti bul sonal nit ñi ci ñaan kii lu muy lijjanti fenn fu ne nga di ko fa jàmbat ndax jàmbat yu ëpp dañ lay xamal te duñu la fajal. wala boo demee munoo ñàkk a jàmbat nga jàmbate ko fa nga xam ne boo ko fa jàmbatee mu faju te foofu sax boo demee doo ko fa jàmbat da nga ko fay waxe nit nag mën naa waxee soxlaam waaye na wax fa muy fajoo loolu dàqontewu te dara ak jàmbat. ñii nag dañ ne jàmbat dafa am ñii ne njàmbat dafa am waaye lu ci mën a am yax mooy bëgg a wax moom ñi dégg wala xam nañ la ma bëgg a wax waaw bu dul jàmbat it di njàmbat rek lu ci mën a am na ci loo xam ne moom njariñ la daa bëriwut. la ngay dund ci sa biir kër di ko dund ci say mbokk di ko dund ci say dëkkandoo bu dee lu rafet la sante ko yàlla bu dee lu metti la it sante ko yàlla te muñ te xaar ndimbalal yàlla te xam ne fu ne lay bawoo ndax kat ñun ñëpp ñoo maase wax ne fekkee waral jàmbat ku fekkewul doo jàmbat ña fekkewul ña nga tëdd ci biir suuf te kenn xamul lañu fay daj amuñu fuñ ko jàmbate. yow nag yaa nga ci kaw suuf ku la lijjantiwul nga jéem a lijjanti sa bopp mën naa sotti mën naa ñàkk sotti ñee nag fi mu toll nii luñ lijjantiwutoon ba jamono jii mootuñ ko lijjanti ndax ña nga ci suuf sa banque kenn xamut kañ lañ fay jóge. kon saa yoo amee loo naq rek xool ci ku fi nekkoon te nekkatu fi rek boo ko xoolee war a bàyyi lépp loo jàppoon ci lu metti. ñaat nit nga àndal ñoo xam ne tey gunge nga leen ñu denc leen ci biir suuf wan leen ginnaaw dikk toog ñaat nit nga àndal ñoo xam ne tey jii ñu ngi ci biir suuf si tëdd ñaat nit nga amoon ay dëkkandoo sa ñaata mbokk ñoo bokkal mbokk gi tey jii ana ñu ngi ci biir suuf si yow nag yàlla seppe la ca ñoom bacc la fi te néew la da nga fi sax na naa la yàgg-yàgg da nga leen di fekki kon nag demagoo te yàlla mënoon la fi jëlee léegi yi am yëpp doo ko fekke kon ginnaaw ba nga ñaanee yàlla nag yàlla naa fekke ba yàlla fekke loola la ca daal nag na nga ko muñ te sante ko yàlla te xam ne fekke gi nga fekke moo waral loolu. koo wax mu ne àdduna neexul te koo ne jóge fi mu ne yàlla ma ci yàlla musal ñun ñëpp maase nañ xam ne àdduna neexul ba noppi kenn nanguwu fee jóge kon li ñu fi nekk nag nañ nangu dogalub yàlla dogal moom mënut a ñàkk jaam bu nekk faaw yàlla teg ci yow ay dogal yàlla nag boo ko nangoo foofu la ñu xamee muñ ko dëgg-dëgg waaye na nga ko bëgg nga amee ko am la nga bëgg te na nga ko bëggee moom bu amee bëriwut koo gis ku nekk rek am na lu ko lëjal moo xam ñu ko tudd fuñ ko war a tudd moo xam ñu koy waxal lu mu defut moo xam ñu koy dëkkal fu mu dëkkut mbaa ñu fi dëkkal ak njabootam mbaa ñu koy wax loo xam ne ñu koy wax teguñu ko fenn teewul yooyu yëpp dañu koy xam ñoom waaye dañu noppi rek te xam ne mbir mi moo laaj loolee kuy dund faaw ñu am tuuma juñ la tegal kuy dund faaw ñu tooñ la kuy dund faaw ñu wax lu naqari kuy dund faaw nga dund loo xamante ni bokkut la nga bëgg a dund loolu mënut a ñàkk ne kon na ñëpp boole maas rek xam ne sant yàlla moo nu war am na ñoo xam ne waxtu wii daaw ñun ak ñoom ñoo fi nekkoon te ren nekkuñu fi kon ñooñee ñoom tal nañ leneen lu dul njàmbat ñoom buñ doon wax ñoom tey buñ ñëwoon àdduna li ñuy njëkk a def mooy farluwaat ca seenu yiw ndax yiw moom du doy te aw ñaawteef loo ci def lu mu tuut dañ la lëjal boo ci bëggoon a xam dara tey boo demee bay tëdd sa musikeer bi wala sa sànc bi nga defar ko tëdd ca wenn yow doo nga nekk ci biir mën ngaa faane tàcc ba asamaan set bu déewul doo nelaw waaw te gis nga wenn dong la li muy ndaw gis nga ni mu la lëjalee tey ji boo doon ndox dong wenn melentaan mat la ci xeefi bët tey ji loo jàppoon da nga ko teg ci suuf nekk di ko lijjanti te lu ndaw dong la ndagam nag àdduna bi yooyu yëpp ay message la yoo xam ne bu ci nekk mënoo koo muñ kon nag asamaan fañ jëm nga xam ne waajalu goo fa dara defe goo fa dara te fii moom nee nañ mënoo ko yembal ba mu yemb te fee nag loo fa deful doo ko fa fekk nga far fàtte fee nga xam ne loo fa deful doo ko fa fekk nekk fi dul yemb mu jaral lu ne ci sa àdduna kon ñi ngi sant ñëpp yàlla nag mooy jubbanteekat bi yàlla nañu yàlla jubbanti jubal ñu yàlla mooy borom jàmm te am ko te ku ko defal nga am ko yàlla nañu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf